Wolof يا نفس حزما وعزما يصون لقلبي الكسير بحسن الظنون فعودي لربي يا نفس عودي فربي رحيم لطيف ودود فربي amma baadu fassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di ziyaar kon di ñëw ak yéen ci suñu ñeenteelu xadis ci suñu téere bii di al arbaun an nawawiya muy xadis boo xam ni abdullahi ibni mas'ud radiallahu anhu moo ñu ko nettali. an abi abdirahman abdullahi ibni mas'ud jëlee nañ ci abdullahi ibni mas'ud radiallahu anhu yàlla gërëm na ko qaala nee na xaddathana nettali woon nañu rasulullahi yonenti yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa te moom assaadiqu mooy aji dëggal ji almasduuq di aji ki ñu dëggal kon moom lépp lu mu wax rek dëgg la. ne inna ahadakum naka kenn ci yéen yujma'u des na dajale xalquhu mbindam ga fi batni ummihi ca biiru ndeyam 40 yawman ñeent fukki fan nutfatan mu di toqub maniyu summa yakunu ginnaaw loolu dana nekk alaqatan di lumbu dareet mithlu dhalika kem loolee summa yakunu ginnaaw loolu dana nekk mudghatan di aw dog mithlu dhalik kem loolee summa yursalu ginnaaw loolu dees na yabal ilayhi ci moom al malaku malaakama fa yanfuxu mu daal di wal fiihi ca moom ar ruuxa ruuga wa yu'maru des na ko digal bi 4 kalimaatin ci ñeenti baat bi kat bi rizqihi ci bind wërsëgam wa ajalihi ak àppam wa amalihi ak jëfam wa shaqiyun ak ndax kuy texee di la aw saidun wala kuy texe la fa wallahi giñ naa ci yàlla alladi mi nga xam ni laa ilaha amul benn buur bu nu war a jaamu xayruhu kudul moom inna ahadakum naka kenn ci yéen la yaamalu dana jëf bi amali ahlil janna jëfi waa aljanna xatta maa yakuunu ba du nekk baynahu digganteem wa baynaha ak diggante aljanna illa diraa lu may luy tollookub xasab fa yasbiqu alayhi alkitaab mu jiitu ci moom xalimaak yàlla gi fa yamala mu dal di jëf bi amali ahli naar jëfi waa safara fa yadxulaha mu dal di cay tàbbi. wa inna ahadakum naka kenn ci yéen la yamalu dana jëf bi amali ahli naar jëfi waa safara xatta ma yakunu ba du nekk baynahu digganteem wa baynaha ak diggante safara illa diraa lu may luy tollookub xasab fa yasbiqu alayhi mu dal di jiitu ci moom alkitaab xalimaak yàlla gi fa yamala mu jëf bi amali ahlil janna yëfi waa aljanna fa yadxulaha mu dal di cay tabbi. rawahul buxaari wa muslim kon buxaari ak muslim ñoo solo xadis bi muy xadis muttafaqun alayh. mbokki xadis bu mag bi dafa ñëw di ñu jàngal mbiri doomu aadama ca njalbeenu bindam ga ak dikk bi muy dikk ci àdduna ak ca mujjanteeluk ay mbiram ndax kuy texe lay doon ndax kuy texee di lay doon ak lay xew ca dundam ci àdduna ci wàllu am-amam ci wàllu wërsëgam ci wàllu jëfam ndax kuy gudd fan lay doon ndax kuy gàtt fan lay doon te loolee lépp lu sun borom subhanahu wa taala xam ba noppi la loolee lépp lu sun borom subhanahu wa taala bind ba noppi la lu mu daganal ba noppi la lu mu dogal ba noppi la. kon ci njalbeenuk xadis bi ñu fay jàngee lu ñuy wax atwaarul janin fi rahim maanaam étape yi nga xam ni nit ki fa lay jaar ci biiru ndeyam muy étape boo xam ni évolution daf fay am ay changement daf fay am nit ki dafay jóge ci benn étape dem ci beneen étape. kon étape bu njëkk bi di nekk bi muy nekk toq maniyu mu des ci étape boobee la fay xew fa luy tolloog 4 fukki fan mu jóge ci étape boobu jàll ci étape bu lumbu deret
foofa it mu ne ci étape boobu la fay xew-xew fa luy tolloog ñeent fukki fan 40 jours mu jóge ci étape boobu daal di jàll ci étape bu aw dog ginnaaw loolu foofa it mu des ci melokaan woowee la fay xew fa luy tolloog 40 jours ñeent fukki fan yàlla subhanahu wa taala daal di yabal malaakama mu wal ci moom ruux ga ba noppi nag daal di bind wërsëgam bind àppam ndax kuy am lay doon ndax kuy ñàkk lay doon ndax ku gudd fan lay doon ndax ku gàtt fan lay doon bind ay jëfam ndax kuy baaxal lay doon ndax kuy yàq lay doon waaye daal di sax bind nag ak mujjanteelam ndax kuy texe lay doon ndax kuy texe di lay doon. kon boo xoolee étape yooyu nga xam ni mi ngi toll ci 120 jours daanaka mu tolloog ñeenti weer jamono ji ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax da ngay yëg ni loolu xam-xam la woon boo xam ni xam-xamuk doomu aadama dajagu ko woon ca jamono jooju foofu nga jàngee fa rek ni kii wax jii de ki ko xamloo lii mu wax mooy ki nga xam ni xam-xamam moo daj lépp mooy ki nga xam ni xam-xamam moom moo génn fépp ndax étape yi nii nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd daanaka ci lu yàggul rek la ko science daal di découvrir lu ci bari lu ci mel ni xam-xam yu ñu yaatal la léegi muy embryologie di benn pàcc ci gynécologie ak yu ci aju te étape la yoo xam ne suñu borom subhanahu wa taala tuddoon na ko ca suratul hajj ya ayuha nnaasu in kuntum fi raybin min alba'thi fa inna xalaqnaakum min turabin thumma min nutfa thumma min alaqa thumma min mudra yàlla waxoon na ni yéen nit ñi bu fekkee ni da ngeen ni sikki sàkka ci dekkil bi ma leen di dekkil ñun ñoo leen bind ci suuf mooy sàkk bi mu sàkk sunu maam aadama ginnaaw loolu njabootam gi mu sàkk leen ci toq maniyu ñu jóge ci loolu dem ci lumbu deret jóge ci loolu daal di dem ci aw dog ba keroog ñuy gane si àdduna leneen li mooy xam-xamu yàlla bi subhanahu wa taala xam bi mu xam jëfi jaam yi laataa mu leen di sàkk xam seen lépp laataa ñuy agsi ci àdduna kon amul lenn luy nekk ci ñoom ci ngëm ak ci topp yàlla wala ci weddi ak ci mooy yàlla wala ci ak texe wala ci ak texee di lu dul ci xam-xamu borom bi subhanahu wa taala lu dul ci ak coobareem lu dul ci ak bëgg-bëggam lu dul ci ak dogalam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni kenn ci yéen dana jëfi waa aljanna ndogal yàlla jiitu ci moom mu daal di jëfi waa safara daal di cay tàbbi ki ci des daal di jëfi waa safara daal di ciy dëkk ba ndogal yàlla jiitu ci moom mu daal di jëfi waa aljanna ci mujjanteelug dundam mu daal di tàbbi aljanna loolu texte yi ci ñëw daanaka bari na texte yi nga xam ni moom mooy wax ci jiitu bi nga xam ni ndogalu yàlla jiitu na ko ci léppi doomu aadama su ko defee kon nit ki mën naa laaj kon ndax du toog rek daal di xaar lu yàlla waral ci moom daal di agsi wala daal di xaar ndogal yàlla rek daal di wàcc ci moom bu fekkee ni sunu borom daanaka lépp da koo programmé lépp da koo dogal ba noppi. lu mel noonu la góor ga laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca xadiisu Ali ibn Abi Talib bi nekk ci saxiixu Buxaari waaye yonent bi lim ko tontu woon mooy i'malu fa kullun muyassirun lima xuliqa la yéen jëf leen rek ku ci nekk lu yàlla namm ci yow subhanahu wa taala dana la yombalal ab jaaruwaay boo xam ne ci ngay jaar ba daal di àgg ci loola ku nar a texe yàlla subhanahu wa taala dana la defalal yoon woo xam ne fa ngay jaar ba texe waaye ku nar a texee di it yàlla subhanahu wa taala dana la yombalal yoon woo xam ni fa ngay jaar ba texee di ginnaaw gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jàng fa amma man aata wa taqa képp koo xam ni joxe na jaamu yàlla yi daal di bàyyi ay tereem wa saddaqa bil xusna daal di dëggal jaamu gi ñu war a jaamu yàlla ak la tey juddoo ci ngëneel ak i njariñ te mujjanteel ga di aljanna fa sanuyassiruhu lil yusra daañu ko yambalal jaaruwaay boo xam ni fa lay jaar ba àgg ci texe kon da nga yëg nitam loxoy doomu aadama nag mënta génn ci mbir mi maanaam da ngay xam ni ànd ak xam-xamuk yàlla ci loolu yëpp ànd ak dogaluk yàlla ak
waajal préparé bi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala préparé woon na loolu yëpp wala programme woon na loolu yëpp da ngay yëg ni loola du dindi benn yoon tànn bi nga xam ni doomu aadama nag daf koy tànn ci léppam du dindi benn yoon choix bi nga xam ni nit ki daf koy am ci dundam lépp ndax borom bi subhanahu wa taala bi mu ñu bindee daf ñoo jox ay jumtukaay yoo xam ni daañu ci mën a xamee dëgg daal di ciy tënku daañ ci mën a xàmmeewee la safaanoog dëgg daal di koy moytu loolu moo taxoon bi mu ñu waxee wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun daf ci teg inna sama wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula lépp loo xam ni amaloo ko xam-xam bul ko topp bul ko jàpp ndax dégg-dégg bi la yàlla jox gis-gis bi la yàlla jox ak xel mi la yàlla jox sunu borom dina la ko laaj nan nga ko jëfandikoo woon pour xam fan la dëgg féetee nga daal di fay dem wala fan la dëgg nekk nga daal di ciy jàpp xamee ci it fan la safaan wa nekk nga daal di koy moytu te it borom bi subhanahu wa taala dafa digal jaamam yi ñu gëm ko topp ko mu tere leen ñu weddi ko te bañ koo moy kon loolu firnde la ci ni jaam bi am na choix am na tànneef ci li mu bëgg am na ci choix bu fekkul woon loolu kon digle yàlla yi ak tere yàlla yi kon du am sens te loolu mënta nekk borom bi subhanahu wa taala wax na ko ci suratu nafs ci suratu shams wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha sun borom bi nga xam ne moom moo sàkk bakkan ak la koy yemale mu yankiwal ko ak caay-caayam akuk ragalam nga xam ni xàmmee na lu bon xàmmee na lu baax qad aflaha man zakkaha dëgg-dëgg ki texe mooy ki ko laabal wa qad xaaba man dassaaha ki perte mooy ki nga xam ni moom moo ko tilimal alayhi salaatu wassalaam daal di jeexale xadis bi ci mujjanteelu doomu aadama bi ci boppam nga xam ni dañuy wax ni rek al amalu bil xawaatim maanaam mbir yi dëgg-dëgg nag li ci am solo mooy fa nuy mujjee te ku yàlla subhanahu wa taala namm ci moom ab gindeeku mën naa dund ci ak kéeférteef ak ci mooy yàlla waaye ci mujjanteelug dundam sunu borom dina ibbi xolam leeralal ko leeruk lislaam mu daal di tuub daal di bokk ci way texee waaye ku yàlla namm ci moom ak texee di it donte que mën naa jaamu yàlla ca njalbeenuk dundam waaye ca mujjanteel ga dafay daal di weddi yàlla nekk ci mooy yàlla ba bokk ci way texee di ya kon hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh amma ba'du fassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh فربي رحيم لطيف ودود فربي رحيم Abonnez-vous sur Wolof Pal TV. وتوبي عن الطيش حتى